assalamualaikum warahmatullah mbokki sen mbokki imam abdul aziz ndoy mo ñew ci sen waxtanu laybir ci alaziziya.info liñ len di wax moy dafa am fièvre buñu wax cardiaque mu jëm ci walu xol yalla subhanahu wa ta'ala dafa addu ne fa'alam annani la ilaha illallah mom moy la ilaha illallah muy turu yalla nak la ilaha illallah kep ko amé cardiaque wala fièvre xol bu mu meuna doon et que expérience may nañu sunu frère di sunu doomu nday bu ko amé won ba ñu waron ko defal opération sunu ben doom ñu waron ko defal opération day mo len santi ñu jël sen loxo bi muy nday jor muy la main droite dang koy tek ci sa poitrine sa côté gauche fi battement du cœur am nga gëm bo julé ba paré nga wax ko 66 fois la ilaha illallah soko waxé fièvre xol bi jeex tak wala bok boko mënul wax julli après julli gu né so déwé ba tudde wara jot nga jaaxaan jël sa loxo ndey jor tek ko ci sa dënn fi noyi gi nek nga wax ko junni ak témer afukax ben 1111 fois insha allah fe cardiaque fièvre xol bu mu meuna doon yalla dina ko dindi ba mu set ñoñu par expérience bi ñu démé defal len radiographie yépp ba dara dessul loolul ñu opération ba ñu xolaté lañ ni amatul ben trace fa tabarakallah alquran yalla mo waxal bopam ni wa nunzilu min alquran ma huwa shifa shifa wa rahma ma wacc ci alquran lo xamni safara bepp jangoro la yermande la indilon na len fi wax ju xamni daf lay dimbali itam ci ñi nga xamne dañu amé AVC dafa xew yalla ci yalla mussel febaru neer manela bo julle ba pare ba jang fatih ayatul kursi da ngay wax allah hayyu hayyum allah hayyu hayyum 33 fois nga euf ko ci say loxo def ko ni ci sa yaram côté droit bi yep euf def côté gauche bi yep so paré nga def ni ci sa kanam defat ci sa ginnaw bu ko sa yaram sa loxo matewul budé da nga am soxna mu rayel lako budé yow sa jabar la jëkërem rayel ko fi loxo manul yegg insha allah yalla dana mussel ci bép fièvre nerf ci bép fièvre ay yakh ak xew fièvre bi xew bi ñi wax AVC allah turu yalla la muy ismu zat hayyu c'est celui qui donne la vie qui revitalise qui donne vie hayyu qayyum bu fi lepp joge mom mo nan jodd taxaw yalla subhanahu wa ta'ala moy allah moy ismu zatam moy hayyu qui donne la vie qayyum cieur yep buñu taxawé ba am doole am kantam yalla allah hayyu qayyum 33 fois nga euf sa loxo sa côté droit sa côté gauche def ci sa yaram yep ray ko fa tabarakallah yalla mussel la ci AVC yow mi amé fièvre nerf yalla dindi ko ba mu set mbokk yi sen mbokk imam abdul aziz ndoy mo waxtan ak yeen laye bir len yalla na len jariñ jariñu jariñ bolum julit ko amul fièvre yi ma wax nak yalla na la ci yalla mussel waye tam fagaru mo gën faju allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam.